jërëjëf sëñ Hamidou ñoo ngi lay siyaare bu baax di siyaare mbokk yëpp di sant sëñ Souhaïbou ci kàddu yu am solo yi mu doon yëkkati sànq nga xam ni nga ko waxee rek li mu waxoon rek doyoon na sëkk mu doon waxtaan boo xam ne dañ koy def ab yóbbal bu dee Cheikhul Khadim radiyallahu anhu digganteem ak weeru koor diggante bu bëri ay ruq la diggante bu yàgg diggante boo xam ne it kàttanu suñu borom gi feeñ na ci ak sañ-sañam bi ak man-manam moom suñu borom subhanahu wa taala ak yi nga ne lem xam ngeen sëñ bi jëlale naa weeru koor waaye koor ci boppam rek la fonk koor ni nga xamee ni jaamu yàlla yëpp la fonk xam nga sëñ Hamidou fii ci Ndakaaru keroog bi fi sëñ bi ñëw koor la fi indaale bi muy jógee Ndar di fi ñëw waaw sëñ bi muy jógee Ndar ci le 19 mars 1895 ñu teg ko ci train goo xam ne train bi muy déparé Ndar xam nga sëñ bi def na Ndar fanweeri fan ak juróom-ñett yoo xam ne murid yi dañ faa nekk ak moom ñoom maam si Anta mujjoon nañ ñaan tubaab bi sax ngir mu may leen bu julli jotee sëñ bi génn jiite leen te duggaat ci biir ñu bañ mu nekk foofu mu nekk nga xam ne daj na fa lu bari loo xam ne Ndar li ma fa daj moom ci ay coono sama làmmiñ du ko tudd ndax du ay teggin ma koy tudd sama diggante sama borom du ay teggin ma di ko tudd mu wax loolu maa la azkuruhu abadan keroog bi muy jógee Ndar di ñëw moom sëñ bi murid yi yëpp dañ ne dañ koy topp ñu ne leen ku bëgg a dem day yéeg ca wagon bee ci ginnaaw sëñ bi daal di sëñ bi moom ci wagon bi la yéeg moom rek mbooloo mépp daw yéeg ndek boobu dañ leen bëgg a nax rek biñ demee ba dem jot ñu lonki locomotive bi murid dañoo jekk ci yéeg ni sëñ bi départ na bu yàgg ñu sëñ bi bana leen Ndar ndax ci kees gi ci ginnaaw lañ yéeg mu ba leen fa keroog bi muy ñëw koor la indaale muy alxamis yooyu nee na bi ma ñëwee kër gi ma nekk fa ngir bëgg faa dallu fa lañ ma woowee dugal ma ci néeg boo xam ne ku ñu yéene jàmm luñ la fa dugal loolu keroog koor lañ ko fa dugal te fekk boobu dogagut sax kon koor ci boppam rek la sëñ bi fonk muy bisu alxames yooyu nga xam ne da koo yàgg a woor muy li baax li sunna masa digle rek waaye ba yemut ci ñàkk a dog waaye ñu dugal ko ci néeg boobu mu daj fa lam fa daj ba bi mu xëyee ci àjjuma ji xam ngeen ci la dugg ci gaal gi def gaal gi yendu fanaan ci gaaw bi ñu doog a dem waxaalati safinatul mumtalia xaylu la tan maal mabiti bil fi a ba mu xëyee ci gaaw bi la dem kon sëñ bi naka jekk koor ci boppam nag la fonk xasida gi ñu ubbee sànq rek doyoon na sëkk ñu wax ci sëñ bi ak weeru koor mu yaa xayra dayfin nga xam ne sëñ baa ngi ko bindee ci Gabon ci Mayumba ci atum 1907 muy ñetteelu koor gi ko fekk ci géej gi moom sëñ bi radiyallahu anhu arda ci bisu altine la weeru feeñ la weeru teru mu bind ci yaa xayra dayfin atabil bishri wal madadi ahlan wa sahlan wa tarxiban bila adad muy xasida goo xam ne mën na fukki bayt ak ñeent nga xam ne sëñ bi da ciy teeru weeru koor di ko ci tatagal di wane ne gan gu tedd ñëw na gu màgg goo xam ne indaale na mbékk indaale na xéewal indaale na njëriñ yu bari yoo xam ne jullit ñi war nañ koo xam te màng ko ngir yóbbaale ko bu fi waxtu wi xajee sax mënoon nañoo firi xasida gi ba mu jeex ndax fukki bayt ak ñeent rek la bariwul waaye wax ko ne ko yow mi nga xam ne yaay gën gi gan ñëw nga indaale nga mbékk indaale nga xéewal indaale nga madat yaa xayra dayfin ata bil bishri wal madadi ahlan wa sahlan wa tarxiban bila adad maa ngi lay dalal goo xam ne am na fu mu tàmbale waaye amul fu mu yam lazilta dayfan kariman zairan abadan mukarraman bi xirat taati wa sadadi yàlla boo dañ di ñëw di doon suñu gan ñu lay teral yow nag li ñu lay terale du ay lekk ki naan waaye li ñu lay terale mooy bi xirat taati wa sadadi mooy ci ay topp yàlla ak ay jëf yu baax muazzaman inda rabbin la sharika lahu wa inda ahli tuqa wal ilmi wa rashadi yàlla boo dañ di ñëw ñu lay màggal nga doon ko màgg ci yàlla doon ko màgg ci mbooleem ku xam luy màggaay di ko limal nag njëriñ yi ne ci weeru koor lazilta xaaliyi aw taarin wa taarida lazilta maaxiya aw zaarin wa xaaliyi aw taalin wa taarida axyaalin wa taarida axyaalin min al xaladi yàlla boo dañ di ñëw di far suñu bàkkaar ndax yónni sallam wax na sax fenn perte na ki nga xam ne weeru koor ñëw na ba dem te jéggaluñ ko suñu soxna bu juñu na ko sànq wa xaaliyi aw taalin yàlla boo dañ di ñëw di fas suñu aajo xam ngeen ci masaalikul jinaan sax sëñ bi muy tudd jamono yi ñuy nangoo ay ñaan boole na ci musaafirin wa saaimin lil fitri ki nga xam ne dafa tukki ak ki nga xam ne daa woor ci waxtu wi muy dog waxtu woowu lu mu ñaan suñu borom dina ko def te gis ngeen léegi waxtu wi ñu dog ñun day mel ne suñu sketch yeeg yooyu sax ci lañ koy gën a teg ngir fàbbi jullit ñi ci li ñu yendoo woon ba war a àgg ci conclusion bu war a tëj ñu indil leen leneen loo xam ne dana leen fàbbi loolu muy yu sew yoo xam ne mondialisation moo ko indi ak nouvelle technologie boo xam ne ci liy xajamal jaamu yàlla jullit ci la bokk yàlla boo dañ boo ñëwee di laabal suñuy xol muy alaa bi zikrillahi tatma'innul qulub
wasaafilan kulla sheytaanin bi ma maahu yàlla boo dañ saa boo ñëwee di tënk seytaane ndax xam ngeen ne wax na ne saa bu weeru koor teroo dañuy tënk seytaane ba du mën a yàqal jullit bi lim ca muy wéy ba ba muy jeex kon bi safadi saa boo ñëwee nag ñi nga xam ne dañoo bëgg lu baax ñoom nga di leen indaaleel xéewal goo xam ne tënk gi ñuy tënk seytaane dana tax ba jaamu yàlla yomb ci ñoom muy wéy nga xam ne fukki bayt ak ñeent la xasida googu noonu bi mu demee ba weer wi jeex la bind yaasal bushaaraati di ci tàggoo weer wi gëlee da ko doon gàttandu ak di ko ci ganale gii nag mu ci wax suñ borom ci di ko feddalil jébbal gu mu ko jébbal mbiram ñaari xaside yooyu boobu sëñ baa ngi bàyyi waa këram fii ñëpp seex yor lu bari yor lu dul jeex am na ku ñuy wax sëñ Mahmoud Fall mas na koy jàng ba noppi bi mu jàng yaa xay def sëñ bi ne ko iqra shaqiqataha jàngal beneen seexam bi ne ko muy yaasal bushaaraati bi mu jàngee ñaari xaside yi sëñ bi ne leen ñaari xaside yi maa ko bind bi ma nekkee ci géej gi gii dama ko cee bi mu weer wi teru koor bii bi weeru koor wi di teru ne leen waaye diggante ñaari yaay muy yaa xayra dayfin ak yaasal bushaaraati sama bët tegewu ci loo xam ne ci ne ko togg waxantuma la ak di ko lekk gisu ci luñ togg ci diggante boobu kon loolu xam nga metti na loolu diggante bi muy gàttandu muy yaa xayra dayfin ak bi mu bind yaasal bushaaraati gisu fi loo xam ne ci cin lañ ko teg dañ koo togg gisu ko sëñ Basiiru nee na weer woowu sëñ bi ba war na weer bi ba mu jeex ndoxum kese lay naan ak léeg-léeg mu dagg ci xob yi tuccal jàllale ngir def li nga xam ne sunna moom la digle ndax bëgguñu nit woor rek mu wéy bëgg nañ bu dog jotee mu def dara sëñ Basiiru nee na sëñ bi noonu lay def te boo li ci gën a yéeme mooy boo jàngee li ñuy wax analyse discours ak yu mel noonu ak analyse texte ki mbind mi day refléter contexte bi mu ko fekk waaw contexte bi sëñ bi boo liiree yaa xayra dayfin day mel ne ku ne ci barab yi gën a naat ci kaw suuf ci mbégte yi gën a neex yi gis nga lim tàmbalee yaa xayra dayfin ata bil bishri wal madadi yaa indi mbég yaa indi xéewal te mi ngi ko fekk ci tumuraanke gi gën a metti nee na weeru lekku ci te bi weer wi jeex gis nga li mu wax yaasal bushaaraati nga xam ne loolu li sëñ Basiiru wax ne muñuk sëñ bi boo ko xoolee ci xasida gi da lay jox muñu koo xam ne bu yàlla taxee mu fàtte lépp bu jaamu yàlla ñëwee mu fàtte mboolem métit yi nga xam ne daana ko dund nee na da lay jox ne jëmmi sëñ bi fi mu ne lu dul suñ borom lu xeebu la ci moom mu daj ci coono yu métti yooyu sëñ Basiiru teg ci ne sëñ bi ne daan na wax ne am na lu ko yéem ndax saa bu fat nee na koor googu sëñ bi bëri na lu mu ko daan tudd waaye léeg-léeg mu ne yéem na suñu borom daal ndax bi julli gi jotee dafa gis ne daaw mi ngi jullee woon Touba ci barab boo xam ne bi mu génnee mbooloo mi bari na ba sëñ Basiiru ne dañ doon xëccoo ngir lalal ko si yaadi gi ak jege ko sëñ bi ne am at la bi may ñëwaat di julli bi julli jotee bi ma gëstoo gisuma kenn ko taxaw sama ginnaaw gu ma defar amu ko ci bis bi mu ne ñaari korité yi ni mu wutee bii mi ngi ko fekk Touba bu génnee mbooloo mi di xëccoo ngir jege ko bii moom bi mu génnee gisul ko commandal julli nee na waaye sëñ bi ne li ma ci gën a yéem mooy li suñ borom def ba sama xol xàmmeewul ñaari julli yi xàmmeewul gii ma nekk biir Touba ak gii ma nekk maa ba xàmmeewu ma leen loolu mooy ku wéetal suñ borom dëgg-dëgg waaw boo wéetalee suñ borom dalay wéetali loolu kon dafa feeñ ci sëñ bi noonu mu doon jëfandikoo ci weeru koor mu doonoon lu mu fonk loolu moom sëñ bi nga xam ne jëlale naa weeru ñëw waaye da koy tàmbalee waajal ca bu rajab jotee muy ndeyu koor gis ngeen ci biir xasida gi wax na ko ilayka xat tubtu fii chaabana an rajabin mujaddidan fii ka fashhad lii bi tarkidati tuubaloon naa yàlla ca ndeyu koor bi barax lu ñëwee ma yeesalaat tuub googu tey jii ñëw nga yow weeru koor maa ngi koy yeesalaat di la ñaan nag ne na nga ma seeral suñ borom ne fashhad lii bi tarkidati lépp lay ay caaxaan banaa ko sëñ bi la muy woowee ay caaxaan loolu la xam nga waxin la ndax rek liñ xam ci nit ñu baax ñi li ñuy tuub ni ko sëñ bi waxee wa tawbatul mushahidina tajri min ghafalatil qalbi xawfa zajri ne nit ñu baax ñi dëgg-dëgg am na ci ñoo xam ne seen xel dem ci lu dul yàlla benn seconde sax dañ koy tuubal suñu borom subhanahu wa taala kon daal sëñ bi daana ko waajal ci tuubal yàlla moom ci boppam maanaam feddali ak laxasaayam sëñ Basiiru wax na ci biir mi ne sëñ bi buñ duggaan ci baraxlu bëri na wax joo xam ne daanaka daawul toogub jotaay ba jóg tooxu ko mooy wax ne na ngeen bàyyi xel kat ci ne noon bii di seytaane fi mu ne mi ngi waaj ba taxaw di wut posé mum jaar ba def ab safaan ci yéen ndax xam na ne bu weeru koor ñëwee dañ koy tënk ba weer wépp du mën a yàqal kenn dara kon bu agsee ci baraxlu day profité moom seytaane ci jiima wut jiw wu baaxut ba mu sànni ko ci xolub jullit bi bu ko ci sànnee nag bu dañut ba àgg weeru koor day tàmbalee jebbi su boobaa nag nu ngeen di def ba buddi ko ba mu dañ ba mën a taataan ci leer suñu borom bi dana jafe ci yéen kon na ngeen sax ci tuub tey wattandiku te xam ne jamono ji seytaane mi ngi ñëw sëñ bi nee na bu ñu àggee ci korité seytaane noonu lay def danaan fi mu ne nag profité jot na ndax ginnaaw dañ ko tënkoon weer yëpp te mun toon def dara kon daana ko waajal ci moom ci jëmbi boppam ak soññu njaboot gi nag ci ñu gën a bàyyi xel ci xam li nga xam ne moo leen di xaar te mooy weeru koor wi xéwal yi muy indaale
daj ci lu bëree bëri ci ay korité yu métti yoo xam ne daj na ko ci ay koor yu bëri ba ci korité googu nga xam ne sëñ Mame Lamine tudd na ci genn ne bi sëñ bi nekkee ci géej gi nee na am na weer wu ma woor ba koor gi jeex bi bisu julli gi jotee ma dem ci penc mi taxaw di bëgg a julli korité nee na taxaw ci penc mi xool ndeyjoor xool ci càmmoñ xaar tuuti ba mu xaw a naaj nee na xam naa ne sax kenn du ñëw waaye damaa taxaw rek ba mu yàgg ma ne naa julli nee na bi mu kàbbaree di julli nga it xam ngeen kàbbar yi ni muy bare nee na bi may tàmbalee kàbbar ñaari gone yi jigéen ñëw ba tolloog man gis li may def xam naa ab cinéma lañ ko jàppee ñu taxaw di ma reetaan nee na su ma kàbbaree ñu reetaan bu ma sëggee ñu xaqataay bu ma siggee ñu reetaan nee na bi ma jullee ba noppi te jamono ji sëñ bi def lii mi ngi bàyyi mbooloo mu dul jeex fii moo xam ne moo leen xettal tey la te moom man ki tumuraanke gu métti gee nee na bi ma noppee ma tàllal sama loxo suñu borom ne ko kat yaa digle woon ñu woor weeru koor wi woor naa ko ba mu jeex tey la bisu julli mboolem liñ ci diglee li ma ci man def naa ko waaj naa jàpp naa julli naa def naa lépp lenn daal moo ci des mooy li ñuy wax zakatul fitre muy muurum koor loolu moom wax dëgg génnewu ma ko ndax dama ko amut waaw daal ne ko te su ma ko amul nit fii ma nekk ñiñ ko war a jox ci ay jullit amuñu fi ne ko kon nag maa ngi lay ñaan nga nangu jaamu yàlla yépp li ma ci man nga fay ma ko li ma ci man ba def ko nag ma ko fay li ma ci mënut te yéene ko nag ma fay yool ba it daal di bindu xasida muy googu tàmbalee ci ala innani arju min alwaasi alxaqi bi jaahil muqaffa naasiril xaqi bil xaqi nga xam ne booy xool xasida gi day mel ne mi ngi ci biiru njabootam ñëpp wër ko te mi ngi ci tumuraanke gën a métti keroog yooyu noonu yëpp gis ngeen keroog bi mu weetee feeñut ci bi mu nekkee ci biiru njabootam loolu mooy wéy di wéy ba mu jógee fa def fa lem fa def waaye nag loolu mu ci daj lépp teewul suñ borom fay na ko moo tax sëñ bi su day wax ci meneen ne suñ borom fayee na ko ci weeru koor loo xam ne du feeñ lu dul yawma tubla sarair bu ëllëgee yomal xiyaam ba suñ borom jël lépp teg ci kaw taabal ñëpp gis bu keroogee rek la ñuy gis liñ ko fay dëgg ci weeru koor waaw nga xam ne yu bëree la yoo xam ne nee na suñ borom ci la ko defal ba ci alxuraan gii nga xam ne sëñ bi jaar na ci fu ne nee na fi nit di jaar ba moom mbir fu ne suñ borom jaar na ci man ci alxuraan jaay na ma ko may na ma ko donn loo na ma ko sarax na ma ko nee na ñeent yëpp suñ borom def na ma ko ci alxuraan nee na ci weeru koor gi ci la ko suñ borom mayee alxuraanul karim ilaya rabbi salabal qur'ana fi ramadana fa shukuri ana suñ borom ci weeru koor ci la ma joxe alxuraan kon nag jot na ma sant ko xéwal yu bari yooyu ma ko doon defal nga xam ne mujj na moom sëñ bi wax ne sant na ba sonn na cant gi maanaam cant gi matatut hibaatuka li ayat shukuriya fil kunhi laka alhamdu yaa fardan taalayta an shibhi sant naa la ba sant gi daal sonn na ci xéwal yi ëpp na cant gi fi mu ne moo tax mu mujj wax ne shakarahu kulliya lakin qad ajaz an shukrihi wa wa'duhu liya najaz sama lépp ànd na di ko sant waaye matut rek xeeb naa ko ci moo waral mu mujj wax ne na ñëpp ñëw sant la ko suñu borom bi mu ñëwee ba njaareem nekk fen njaboot géppit nga xam ne mën nañ ne moom léegi lépp ñëpp a ngi ko wër mi ngi yorub dëkkam yor jumaa yor mbooloo sëñ Basiru buy nettali nii sëñ bi doon def ci weeru koor yi da ciy wax ne bu ñëwee mbooloo mi ci seen bopp bernde yi bari gu muy bari kéemtaan lay doon ne buñ guddi jotee mbooleem xeeti ñam yi dañ koy teg yi ñu naan nii yi saf suukar yu ni mel ay xandi lay doon yoo xam ne kenn mënu ko wàññi neen ataayee café yi sax ci ni buñ ko xasee teg fajal lañ koy fay fajal la ñuy fay taal yi bu dee kilifa yi nga xam ne dañoo ñëw sëñ bi ay dal la leen defal léeg-léeg mu yónnee leen ay bernde léeg-léeg mu demal boppam léeg-léeg mu wóol la ñu fekk si ko te nee na loolu moo leen gënal bernde bu leen sëñ bi mën a jox ba ci naafile yi nee na sëñ bi mooy tànnal boppam ñi naafilal mbooloo mi xam ngeen Abdullah ibn Abi mas na fay jiite ginnaaw bi Abbaad jiite na fa Sajjaad jiite na fa ak ñu dul ñooñu nee na sëñ bi nee na sëñ Basiru nee na bu sëñ bi ñëwee ba jiite gee ba noppi ci lay bàyyi imam bi mu jiite mbooloo mi te naa ñooñu di naafile da leen taxaw gën gi taxaw nee na bis bu set mu jox leen loo xam ne day mel ne fàtt na lim leen joxoon dem imam bi bu koor gi jeexee daanaka mën naa muñ yàgg doo soxla dara loolu war nañ cee bàyyi xel bu baax suñu mbokk yi nga xam ne ñoo taxaw mbooloo mi ci yu mel noonu ci di leen jëfal di ci ngir dàkk ci bëggug suñu borom gi subhanahu wa taala nee na ba ci jigéen ñi sax sëñ bi moo leen di jiiteel boppam naafile gi moom ci koor gi mooy ne ci mihrab bi ci jàkka ji ci biir ñu ne ca gannaaw nee na léeg-léeg sax seex seeg yenn murid yi seeni soxna danañ ñëw barkeelu si ci julli gi waaye sëñ bi moom mooy jiital boppam julli gi xam ne koor gépp sëñ Basiru neen laa yaxtajibu illa naadiran maanaam koor néewaa nañu gis sëñ bi mu tëju ci weeru koor waaw jamono ju ne lay tëju ba mu des ci weeru koor moom ku ñëw da nga koy gis loo laaj mu jox la ko loo sàkk mu def loo bëgg mu def ngir lii sëñ Chouaib bi doon junj sànk ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne Ibnu Abbas radiyallahu anhuma ne woon na yonent sallallahu alayhi wasallam moo gënoon tabe ñëpp ba gën a tabe lu xel mën a dem waaye weeru koor nag moom ci la tab gi di gën a baree ba mooy gën a tabe sax mbooleem niir yeeg yëpp sëñ bii noonu la meloon mësta gàntu waaye nag ba weeru koor ñëwee moom
am na ñoo xam ne sax xëy na xamoon nañ ko ba weeru koor ak weeru gàmm dañ ko ci dàkk yenn soxla yi dañ koy bàyyi ba ci weeru woo rek ndax luñ ko ci wax moom du gànt lu ñëw mu daal di joxe rek loolu nag suñ borom a taxoon mu di ko def suñ borom mi taxoon mi koy def nag fay na ko ci lu bëree bëri gis ngeen doy na ci rek mu wax ne samadu xal awsalta li fii ramadan maa rumtu min ka xablahu bi fayadaan waaw yow kat suñ borom yow miy dimbale ñëpp jox nga ma ci weeru koor mboolem la ma doon sàkku ci yow bi nga ma ko jox nag da ngaa sotti rek mu wéy waaw mooy li mu wax ne suñ borom jox na ko faw xama talabi lu weesu la ma doon sàkku waaw wali taqudu su'la waxta talabi jox nga ma ca ba ma lay ñaan ci ma jox xam nga loolu ni suñ borom doxeek sëñ bi da cee feeñ mooy fi mu ko waxee ne ko li ma lay laaj fi nga ma koy laajee nga ma ko jox sëñ bi ba muy tàmbali ca Tuubaa da doon wax suñ borom yaa man ajaaba man istajaaba habli ijaaba fii zanni daay lu ma la ñaan maa ngi lay ñaan lii ma lay ñaan nga nangul ma ko bi mu demee ba yàgg mu ne ko wali taxuudu suula waxta talabi li ma lay laaj fi ma la koy laajee fi nga ma koy joxe bala maa jóg ba yàgg mu mujj ci ay jaali ba toog yooyu da ngay gis mu ne ko yaa mughniyan bi hakaza an haati indi gi ma laan wax waxatuma la ko ndax am gi da koo jiitu léegi ba yàgg mu mujj sax ne ko ataytani su'li wa ma lam as'ali mujj na ko wax loolu ne ko ataytani su'li wa ma lam as'ali jox nga ma li ma la laajoon lépp ba jox ma sax lu ma la laajut loolu nag jox ma lu ma la laaj ci sëñ Tuubaa lañ ko waaw jox nga ma li ma la laajoon ba jox nga ma lu ma la laajut sax moo tax mu mujj di wax waxin yooyu nag war rajaa lam yu xayya bi la ma yaakaaroon tasut waaw yu mel noonu daal nga xam ne sëñ Tuubaa daal waaw war rajaa lam yu xayya bi waaw jox nga ma sama yaakaar daal la ma yaakaaroon dimbale nga ma ba tasut moo tax mu mujj nag di wax waxin yooyu lam yabqa fil xalqi siwaa man yatlubu barakati waxat ataanil matlab mbindee fi kenn desatu fi ku dul rek koo xam day ñëw di barkeelu si man waaw ne ko wa biyan fa dunya wa oxra yaali munxizan kulla saailin wa madini waaw na nga xetlee ci man sama ñooñ adduna ak alaxira ba ko amee bor sax na nga ko dimbalee ci man waaw moo tax mu mujj wax nag moom sëñ bi ne wal yawma billahu yu'in man shaahu wa fii gati tey ak ëllëg ko suñu borom bëggatee dimbale ci man la ko jaar boo ko yëgee boo ko yëgat waaw loolu nag ndax barakati waasiatun wa baaqiya loolu la wax baqaa mulki zil hibaatil wa saafiya sama barke bi dafi des dafi sax li fekk nguurug suñu borom gi mi ngi fi te xam nga nguurug suñu borom gi du fi jóg buñ ëllëgee ba yawmal xiyaam sax suñu borom dana taxaw ne limanil mulkul yawm kan moom nguur gi ñu ne ko lillahi waahidil qahhaar waaw nga xam ne mooy kon barke moo ne na ne suñu borom mi moom lépp moo ko jox lépp waaw moo tax mu mujj damma xayaati li xayaatillaahi allahu daaxilun jinaan allaahi fanaa ak baqaa gi mu def ci biir suñu borom nga xam ne dem beeg dikk bi mën nga ko mujj jaxas sax waaw muy raama rasulullahi min ilaahi ak dallani allahu ala xayril wara waxaala nii xayrul wara lisil wara nga xam ne ab baagante lay doon ci diggante boo xam day mujj seey ci seen biir rek waaye suñu borom mi moom lépp te sañ lépp moo ko jox lépp waaw loolu nag zalika fadlullahi yutihi man yasha wallahu zul fadlil azim loolu daal mooy mbaaxu sëñ Tuubaa gi nga xam ne am na fu mu tàmbalee waaye amul fu mu yem loo ci gën di wéer man sëñ am xaw ma loo ma laajoon sax waaye mi ngi noonu daal xaw ma loo ma laajoon sax waaye naa delloo kàddu gi waaw jërëjëf waaw defal yéen ñaari 45 la nit laaj ci sëñ mag bi mais chargeur bi nii la léegi waaw fi ne moom maa koy dolli waaw fi ne maa koy dolli fi mu la jàpp nii fi ne kay fi mu jàpp ñëpp jàpp ko moom rek ñëpp la jàpp waaye da ko amel bor léegi nag kon fi mu ne nii moom bor bi kay mën naa ko fay man lu mu toll ma fay ko fi ne moo may topp dara jàpp na ñëpp si am jekku na la de fi mu ne ñëpp la jekku wala jekku na ku dul moom ñëpp la jekku ndey ñaa nee na bu ngeen téewut maam si xam tam mbaa duñu ci wallaahi Sëñ Tuubaa rek lañ nit ñi bëgg wallaahi sëñ Blaat waaw sëñ am sëñ Maamoor li mu développé dafa am solo lool man am naa ci benn laaj boo xam ne bëgg naa ko koo laaj waaw mooy yaatal nga lool ci koor yi sëñ bi yenn ci ay kooram ca Gabon ma bëgg na nga gën a dellusiwaat ci yenn ci koor yi sëñ bi ca Mauritanie ca Gànnaar nan la ko fa doon dunde nan la ko fa doon dundale lan la ko fa suñu borom may ak yéni mel murid yi mag yi nan lañ fa doon dunde ñoom ci biir weeru koor yi foofee ca Gànnaar dëgg la ok jërëjëf Gànnaar moom xam nga da ngay sóolaale contexte bi fa sëñ bi demee ci boppam ndax am na fu mu waxee ne képp koo xam ne jàpp nga ne dem gi ma génn gi ñu ma génne woon ci njëlbeenuk jay sachin moo génn gi ñu ma génne ci njëlbeenuk ak sachin benn la mooy yow xamoo li xew daal ne gu njëkk da doon liggéey gii nag dama doon dem ngir suñu borom dama doon fay moo tax nga xam ne bi mu demee it njëlbeen gi da doon mottali
la njëkkoon ndax sëñ bi fukki at la waroon liggéey mooy gis ngeen sax da koy junj jaahatu bil xatti aduwallahi asharata awaamin bi zikrillahi law annani lam atrukil kitaaba mujahidan bi haza wal itaaba lamaata bil bàyyi kullu kaafir mu yooyu ne am na fukki at yoo xam ne jël naa ay mbind di ko bind di ci jihaat ak tubaab bi di leen ci moolu ba suñ borom daa mujj ne ma daal ahmadu li ngay bind boo ko bawut képp ku di yéefate ni ci kaw suuf bu tuubu dinaa ko alak nee na lakin afawtu an jamii naasi li wajhi rabbin muhlikin xannaasi ci laa leen bàyyi jéggal leen ngir suñ borom mi nga xam ne moo ma fegal saytaane mu dem kon gànnaar ci mottali liggéey boobu tàmbulaat gis nga bi loolu matee rek ci la tàmbali moom sëñ bi nag am ndigalul yeesalaat diine ji waaw dugg ci beneen étape boo xam ne ci tajdiid gi la dugg yenn mbind yi mu di ko bindaat comme ni mu ko bindee woon gis ngeen ba ci lu mel ne mu la yéen sudur comme bindoon bu njëkk mu bindaat ko tuddee ko Munawwirus Sudur nazamahul xadimu amal dak shashi baadalana min jey shashi li jak shashi dafa am loo xam ne daa am solo ci dunduk sëñ bi mooy fukki at yu ne suñ borom da koy jëlee ci étape bi yóbbu ko beneen étape bu wuute boo xoolee jey shashi muy 1313 bi muy dem ci géej gi bu demee ba jak shashi day dugg ci beneen étape bu wuuteeg ba mu nekkoon bu demee ba jël shashi muy 33 day duggaat ci leneen bu demee ba jam shashi muy 43 lay dugg ci leneen maa fukki at yu ne daal da nga gis ak taxawul goo xam ne day jóge fii dem feneen ci anam goo xam ne dana yéeme ba mu ëpp gis nga jaawara nil jamilu ama jam shashi loolu mën naa guddal tuuti waaye mu lees waat ci li nga doon wax ci gànnaar léegi ci gànnaar jooju noonu yéeme na loolu ci sëñ bi ndax xam nga ne at moom fa njëkk a dem rek mooy 1321 ci weeru gàmm la fi jóge at moomu sëñ bi ba mu àggee ne san sonn na ndax am na sax bataaxal mu bind mag ñi ne leen taalibe yu mag yi nañ toog dallu te ku ci am at yi na ko yónnee rek te may ko ndax at yi yëpp dafa noppaluwut te dafa bëgg a noppalu tuuti at moomu moom la tuddee ama shahid naa karaman waxin wi boo ko tekkee 1321 la lay jox waaw si yooyu sëñ bi da ko doon def tamit ci mbindam waxin woo xam ne da ciy taarixaale maanaam du jëfandikoo ay chiffres du jëfandikoo sax ndax njëlbeen gi da ngay dégg mu wax ay jey sachin ak jak sachin waaye mujj gi ay waxin lay wax yoo xam ne phrase lay doon bu jub te boo calculer araf yi mu jox la at mi mu bëgg a wax nga xam 1321 ama shahid naa karaman 1322 ama shahid naa bi karamin 1323 ama shahidulu bi karamihi mu yooyu yu bari la bi mu ñëwee foofu ci gànnaar nag moom sëñ bi njëlbeen gi tar na lool metti na lool ndax ànd ak Cheikh Sidiye wër ci ay barab yu ba mu ni mujjee toog waaye fay gi suñ borom mu ngi ko tàmbale ci at mi mu àggee rek nga xam ne bi mu àggee ci weeru koor wi njëkk ci la ko suñ borom jox lii di alwirdul maxuus nga xam ne sëñ Xamsatu Jaxase nett na ne sëñ bi romb na ko bis mu toog di bind wala yu mel noonu daal mu ne ko Xamsatu nag ma ñaanal dafa am lu ma suñ borom digoon nag ma ñaanal mu jox ma ko nee na sëñ Xamsatu ne ko waaw xam nga ñoom déggoon nañ sëñ bi ne ko xanaa day barke ba may am ba mën laa ñaanal loolu yaa koy def ci man nee na ginnaaw bi sëñ bi romb na ko ne ko Amsatu loola suñu borom jox na ma ko bi ñu waree ba am juróomi fan waaw ne ko loola suñu borom jox na ma ko bi ñu waree ba am juróomi fan nag ci la dajale mbooloo mi jox leen al wirdul maxuus bi muy abrazahu ama shahidna karama ci muy wirdul maxuus gii nii nga xam ne dig-digal bii ñu xam yëpp waxuma maam yi Sëñ Tuubaa waaye ñu dul ay maamam sax ci moom lañ ko mos a déggee loolu ko fi am waaw dégg nañ fi lu ne nit ku baax ku ne am na ci dig-digal bi nag waaye ay daxawaat lañ amoon ci biir tarixa mooy ci biir tarixa bi ngay ne waaye da nga am digal lu yeesal ci biir tarixa bi rek waaye sëñ bi moom moo fi njëkk a ñëw ci fii yëpp am fi tarixa boppam sëñ Basiru wax ne bi mu jotee wirdu maxuus boobu fa saara tariqatuhu mustaqillatan la tastanidu illa ila maxdumihi sallallahu alayhi wa sallam ci la demee nag am mbirum boppam moo xam ne ajotul ci kenn mu yor loo xam ne ba fi lislaam ñëwee léegi moom lañ ko njëkk a jox ne ko tarbiya ci bi mu koy jox mag ñi mu ne leen lii bu ngeen ci jàppee lan yatula sanadukum buum gi leen di jokkal yoon sant dugg di innama ana wax di man mi ngeen di tudd ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam muy lu barkeel loo xam ne suñ borom a ko baaxee ngir ñooñam ak jullit bu ci xaj te bëgg te ñëpp xaj ci loolu bon kon bokk ci lim ko defal moo tax mu junj ko noonu sama doxal awsaltali fii ramadan nga xam ne amul sikk ci ne wirdu ci yooyu ma ko jox ci weeru koor ci la bokk ak yeneen yoo xam ne xëy na sax sëñ bi tudd ko muy kon lu baree bari ba ci wakaana xaqan gii nga doon tudd nga xam ne ma ngi ko bind ca jak sachin muy 1323 ci loolu nga ci tënk lépp rek jëlul ma ci dellusiwaat te wakaana xaqan xam ngeen ne bi sëñ bi nekkee njaareem sax waxoon na ne mas naa dégg sëñ Abdou Salaam di wax ne sëñ mag bi mas naa wax ne wakaana xaqan moo tax guerre bi duggut Sénégal guerre bu première guerre mondiale waaw sëñ Abdou Salaam Bousso doomi sëñ Masamba Faty ak sëñ Mbàkke Bousso mas naa dégg mu ne sëñ Tuubaa bi mu nekkee njaareem mas naa wax ne wakaana xaqan moo tax première guerre mondiale bi duggut Sénégal jërëjëfe sëñ Tuuba jërëjëfe borom Tuuba jërëjëfe borom Tuuba jërëjëfe borom Tuuba jërëjëfe borom Tuuba Mbàkke jërëjëfe borom Tuuba
jërëjëfe borom Tuuba jërëjëfe borom Tuuba kennal ku baax ki war na ba ko kii ku bëgg a tekki ba ëllëg kennal ko war na jërëjëfe Sëriñ Tuuba Mbàkke jërëjëfe borom Tuuba jërëjëfe borom Tuuba jaaraama maam Seex Rafal kennal ku baax ki war na ba ko kii ku bëgg a tekki ba ëllëg kennal ko war na man jéemu maa roy te jéemu maa rey damay faxe bay sa tooli Bamba. macha allah macha allah kawe na maam Cheikh. sëñ Mamour maa ngi bég di ñaan suñu borom guddal saw fan. waaye dafa am loo xam ne nag sëñ bi faaw nga ñëwul ñu ci ndax dégg naa say waxtaan yu bari. lii nga xam ne suñ borom bind na sëñ Touba te musta bind ku mel ni sëñ Touba ci àddina. yonent bi bari le na lool waaye musta am taaliba bu mel ni sëñ Touba. te sëñ Touba def yoo xam ni